mbokk internet yi ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte di liker vraiment c'est très important. laata ñuy tàmbalee xibaar yi voilà nag ñu ñaanal ñëpp koolu jàmm ak salaam lépp luñ ci jàmm rek suñ borom nangul ñu ko kon xibaar bi dañ koy tàmbalee ak Jeux africains atum 2024 bi maa ngi amee ca Ghana suñu gaar U20 ginnaaw gi kat bañu daane Sud Soudan benn bal ci dara jàpp leen bu baax dañuy mujj nërmeelu nag seen ñaareelu match contre Ouganda ñu nërmeelu 1-0 comme niñ ko fësalee dinañ jonte nag seen dernier match yi sa 15 mars contre Nigeria. championnat local foofee ca Cameroun dañoo war a amal luñ naan playoff ci noonee nag fédération camerounaise de football dañoo jël ndogal voilà exclure mooy que génn ci joŋante yooyu ñi nga xam ne kat dañoo def njuuj njaaj seen wàllum âge ki nga xam mooy Wilfried Nathan Douala bi nga xam ne si woon na lool ci kan bi nee nañ kat 17 ans la am moom kat voilà bokk na ca ñi nga xam ne kat taxan nañ leen clubam boobee nag nee na kat dana topp affaire boobee fu ma xam ne doonee benn ndax ñoom jàpp nañ sa ngëm ne sax seen jour boobee fukki at ak juróom-ñaar la làmboo ci ay at. 28e journée bu Premier League bi doon nañ ko wéyle ci noonu Chelsea mooy dala Newcastle daan ko 3-2 notamment avec un but de Nicolas Jackson bi nga xam ne sax mooy njëkk lakk caax ya jàpp leen kat loolee moom mooy fukki ak ñaareelu biyoom mooy que 12e but ci saison bi kon ñu ngi fësal ginnaaw gi Nicolas Jackson à la 6e Isaac mooy égalé à la 43e minute pour les Magpies Palma kat dugal 2e bi à la 58e ak Modric dugal ñetteelu bi à la 76e Murphy kat mooy réduire score bi à la 90e minute ak jàpp leen kon ñoom ñëw nañ à 1 point des Magpies ca classement ba ci li nga xam ne moom mooy joonte yu Ligue des champions bi dinañ ko wéylee ce mardi. ci noonee Porto bi nga xam ne moo daanoon Arsenal 1-0 jàpp leen kon foofee ci Emirates Stadium li ñu amalee match retour boobee ca beneen joŋante ba Barça ak Napoli dañoo temboon 1-partout dinañ amal joŋante Barça mooy recevoir kon ñu ngi fësal la conférence de presse kii nga xam ne mooy Xavi mu ne ci match boobee amul benn favori kon voilà 50-50 la. joŋante boobee dinañ taxaw nag dëggal suñu bopp du samay kàddu Xavi mooy wax mu ne nag ragaluñu benn yoon naan voilà dañuy lajji wala boog duñu lajji jàpp leen bu baax mu ne kat ñun ñoo war a wane ne kat am nañ niveau pour mën a wéyle ci joŋante boobee jàpp leen mu ne nag match boobee nag moo ëpp solo nag ci joŋante ñu amalagul ci li nga xam ne mooy saison bi kon voilà ñu koy waajalee ca anam yu mu gënee et que ñu ngi fësal ne kat Napoli moomee am na jafe-jafe naam foofee ca Italie waaye taxul benn adversaire bu redoutable la kii nga mooy Xavi mu ne li nga xam mooy tiro bi ñu laaj ko ci ndax mën na nekk jàpp leen ca tontom nag mu ne voilà ci fànn boobee liggéey nañ ci bu baax a baax ndax kat football la scénario bu nekk mën na am ci 90 minutes yi. président bu Napoli pour ñaax ay jouram kat moom dafa teg ne kat bu ñu daanee Barça éliminé ko ci huitième de finale boobee voilà dina leen jox benn bonus de 10 millions d'euros ndax kat bés bu ñu daanee Barça dem ci quart de finale dinañ qualifié la nga xam ne mooy coupe du monde des clubs ci atum 2025. ñu àddu ci portugais benn moom mooy João Cancelo bi nga ne Man City moo ko abal Barça ñu lay ka ndax noppi nga delluwaat nag foofee ca Man City mu ne nag li leer ba leer mooy ko kontaan na lool voilà. di doxal ca Barça kon voilà bëgg na fa desandi et ñu laaj ko kan mooy favori ci li nga xam ne moom mooy Ligue des champions cette année mu ne nag jàpp na bu baax Man City mën na amalaat la nga xam ne mooy doublé xibaar boobee ñu koy taataan ci Gazzetta dello Sport. Gabriel Martinelli ñi ngi fësal ne moom dafa amay gaañu bu soxnikoo ci Fabrizio Romano dina uute seen jonte kat bi ñu war a amal contre Porto. Pep Guardiola nag réaction bi am Kevin De Bruyne amal na ko ginnaaw gi kat bañ ko remplacer seen jowante bi doon amal contre Liverpool kon moom kontaanul woon. mu ne nag bi mu doxalee voilà neex na ko lool et que actuellement sax kenn mooy Belgique boobee kontaan na kon voilà nag moom dangay neex lool kat ay jouram voilà nag mu leen di génne ñu am yenn réaction yi et que moom nee na kat voilà mi ngi espérer kat seen projet jowante bi ñu war a amal kat dina wane kat. moom moo amul woon dëgg ci kawam Espagne kat ñi ngi fësal ne voilà ñoom yónnee nañ benn pré-liste sélectionné ka nga xam ne kat moom mooy Brahim Diaz Real kat génn ci xibaar yi weddi loolee ba mu set wicc ne kat mosu ñoo jot benn pré-liste kat ñu boole ci seen ndaw boobee Luis de la Fuente ñu laaj ko à propos de Brahim Diaz mu ne mu woo ko wala bokk woowu ko voilà mu ne nag ku nekk xam nga li nga war a def et que li leer ba leer mooy que moom moo doon entraîneur bi am moom moo ëpp que lim ko sélectionné ndax moom jot na doxal avec
les petites de la Roja comme ni ko fësalee mu ne nag mu koy souhaiter le meilleur na ndax moom kat libre na mu jël ndogal ne kat dafay représenter waa Maroc boobee nag ñu koy waajaru rëy voilà fédération marocaine lañ fësal ne voilà dinañ ko préparer une grande célébration pour dalal ko bu baax a baax ci royaume sérifien boobee. Fabrizio Romano mu ne Manchester United jëlaguñ benn ndogal naan kat ki nga xam moom mooy Mason Greenwood dañ koy jaay définitivement leer ba leer kat ñoom ñi ngi jàngat la nga xam ne mooy offre yi nga xam ne yenn club bi koy teg ci table bi ndax jàppale ñoom dañ ko abale ci Espagne ak lu ci mën a Barça ñoom fësal nañ seen bëgg-bëgg ci doomu anglais boobee. Arda Güler ginnaaw gi ba mu dugalee biom bi njëkk avec les merengues mu ne kontaan na lool kat nee na club boobee kat mooy le meilleur au monde voilà nag nee na lu jafe woon lool la waaye li leer ba leer mooy que moom am na qualité ak la caractère bi nga xam ne dina ko may mu wane ne kat benn joueur bu xarañ la ci li muy ama Ronaldo mi ngi fësal ki nga xam ne mooy Mbappé dina bokk ci joueurs yi am dinañ leen lim ci monde bi pour le moment jàppaleen mu ne nag def na tànneef bi gën kat rejoindre Real de Madrid ek ci noonee voilà bu fa wane performance yu mucc ay brésilien bee wax mu ne Mbappé kat mën na gàddu li nga xam ne mooy ballon d'or bi ek moom sax nee na voilà mi ngi am yaakaar que club boobee di Real de Madrid voilà dina dajale ku ci mën ni xalang Mbappé ak ka nga xam ne mooy Bellingham bi nga xam ne ma ngi fay wane boppam kon équipe boobee voilà nag équipe bu rëy la dara doon Ethan Mbappé bi nga xam ne moom mooy frère bu Kylian jàpp leen moom kat boole tuñ ko ci effectif bu Paris Saint-Germain ginnaaw bañ fësalee ne kat magam boobee dafa jël ndogal ne kat dafay dem doxali ci Real de Madrid bu ñu soxnikoo ci équipe ki nga xam mooy Camavinga mu nekk Real de Madrid moom kat benn club de rêve la jour buy mënti doxal jàpp leen bu baax ndax mën na nga xaar mu jël retraitam ci club merengue boobee mu ne waaw nag lu mën a nekk la dayo ëpp Mécano bi am ñi ngi fësal ne ginnaaw gi erreur yi nga xam ne mu ngi koy amal nag Bayern mën na ko jaay bu baax a baax moom mu ne nag pareegul benn yoon naan dafay quitté Bayern ndax voilà dafay wane la nga xam ne mooy talentam doomu français boobee mi ngi fësal ne am na contrat buy dem ba juin 2026 avec les Bavarois ci noonee kontaan lool moom ak ki coéquipier am kon moom li mu bëgg mooy mu rese foofee kat mu gën a wane la nga xam ne mooy talent wam ek ki ngeen mooy Elia Ousseynou Diop bi invité woon nañ ko foofee ci canal émission benn moom mooy talent d'Afrique jàpp ne Aliou Cissé kat mooy l'homme de la situation pour le Sénégal ginnaaw gi kat bañ ko prolongé contrat buy dem ba 2026 à la tête de la sélection mu classe nag les Ivoiriens naam ñooñu éliminé ci 8e de finale yi mu ne nag Ivoiriens yooyee buñ doon doxal ñaari fan di jonte duñu masa daan Sénégal voilà ci 90 minutes wala boog 120 minutes ci voilà mu ne nag Sénégal benn équipe la bi nga xam ne képp kum dajal mën naa ne doo amatee nelaw ndax kat moom da koy bam te di ko waxal ne Sénégal kat restera actuellement kat le meilleur en Afrique. ñu àddu ci jogante yu Ligue des champions asiatique bi doon nañu amal seen ay quart de finale retour jàpp leen bu baax club bu Sadio Mané bii kat dañ leen mujj éliminé di Al Nassr club bi nga ne mooy Al Nassr bu ñu soxandikoo ci këru xibaar yi ginnaaw ba ñu kiwile score bi 4 buts partout naam ñoom ñoo daan 4 buts à 3 waaye kat voilà ci ale ba dañ leen dooroon 1 but à 0 kon ñu ngi fësal voilà dañoo mujj lajji nag ca la nga xam ne mooy teg dóor ya kon kii nga xam ne mooy Sadio Mané naam amal na passe décisive waaye loolee du suffire ndax naam ñoom ñoo dominé waaye match bu tàngoor jéer ci ñi ko jot a seetaan y avait beaucoup de cartons et que jàpp leen nag geste polémique di Nacho bi envers un joueur de Al Nassr et que nag Sadio Mané mën naa ne mere woon na loolu jour boobee xaw ma nag lan la ko wax ci suuf ba Nacho bi balaa jàpp ca baat ba xëcc nag ka nga xam ne mooy arbitre bi ñëw atti leen ku ci nekk écopé la nga xam ne kat moom mooy carton jaune ñenn ñi voilà un peu la Vinicius bi nga xam ne tàmm na di ko def bu ci mujj mooy contre Leipzig et que jàpp leen Sadio Mané meroon na xam naa ne jour bi lim ko wax lu war a rëy la. ñenn ñi jàpp nañ voilà des fois voilà on a besoin de ça pour mettre kat les petits à leur place ndax voilà nag dañuy ñëw di titiller les grands joueurs alors que voilà ñoom xamuñu seen bopp ki nga mooy Kalidou Koulibaly mu àddu ci Napoli Barça mu ne Napoli nag. traversé na situation yu bari lool mu ne nag bu joué wul foofee ci Camp Nou mu ne lan kon benn avantage pour ñoom ndax xam nañ la nga xam ne mooy environnement bi ak pression bi am ne buñ fa jogante woon voilà dinañ ko fa dund kon seen stade bu bees boobee wala boog stade bi nga xam ne actuellement fa lañuy doxalee muy Al Montjuïc fa lañu amalee match boobee jàppale nag mu ne Barça nag am na joueurs yu talentueux ak benn coach bu excellent di ki nga xam ne moom mooy Xavi
waaye mu ne nag Napoli nag retrouvé na la nga xam ne mooy organisation am wala nag loolee voilà mën na indi jafe-jafe club bi nga xam ne mooy Barça kon moom mi nga am yaakaar ga ancien club am boobee kat dina qualifié ca quart de finale yu Ligue des Champions. Arona Sangate Habib Diarra Amadou Diouf voilà nag ñoom ñooy les nouveaux bleus de la tanière comme ni nga ko fësalee ki nga xam ne mooy Aliou Cissé du yàgg dara voilà nag dina fësal la nga xam mooy li soxor si joon bi ñu war a amal contre Gabon ak waa Bénin comme ni ko Seydou Sané waxee woon dinañ xaar kat voilà Aliou Cissé woolu ay ndaw bu ko defee kat voilà bu ko defee ñu mën leen may seen chance voilà nag joueur bu Génération Foot bi nga xam ne moom mooy Elie Amadou Diouf 15 ans voilà nag moom dina doon une nouvelle sensation de la liste d'Aliou Cissé selon un membre de la fédération sénégalaise de football voilà moo fësal xibaar boobee de même que Habib Diarra 20 ans ak Arona Sangate un joueur vraiment polyvalent ek jàpp leen bu baax voilà parfois dafay jouer défenseur central parfois mu évoluer ci la nga xam ne mooy latéral gauche bi voilà nag kon loolee c'est une bonne pioche kon ñu souhaiter leen voilà bienvenue comme ni ngay waxee et que voilà bu ñu fi ñëwee nag ñu wane fulla ak fayda jom. et que ñu jeexale gaa xibaar bi le centre africain benn mooy Kondogbia coéquipier bu Pape Gueye ca Marseille moom nag bëgg-bëgg mooy mu gis l'international sénégalais bi kat moo xaatimaat contrat avec les Marseille pour rappel contrat mi ngi war a jeex au mois de juin ci atum 2024 bi kon gaa ñemale foofay xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.